lu tax buñ ne la marabu de Ousmane Sonko xel yëpp jëm ci Serigne Abo Diop surtout sëñ Massamba Diop Sam bi mbir la jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal waaye jëmm ji ñu jàkkaar lool di Serigne Abo Diop surtout Serigne Massamba Diop Sam bi nga xamante ni Sénégal yëpp xam nañ ko moo njëkk a génn ne képp koy ñooñu Ousmane Sonko na nga waaj te fegu te gën a taxaw ci protection Ousmane Sonko ndax li pexe njiitu réew mi ñi ko wër moom mooy fexe ba Ousmane Sonko du dem élection te loolu bi mu koy wax yaakaar naa yàgg na bi mu naan wàcc leen ndax ay dossiers yoo ngi jug jëm ci kaw Ousmane Sonko boobu yàgg na Adji Sarr bi sulleeku fi ba Mame Mbaye Niang ñëwaat ci kawam fi mu ko tegoon nag xam na ko tey dañoo ñëw fekk ko ci xaal fekk nag sëriñ bi xolam neexul ñu forcé ko génn bi ne ko sénégalais ñoo soxla nga génn wax ak ñoom ndax dossier bi faaw mu wax ci lu bees faaw mu waxati ci keroog damaa ñëwoon mu ni ma li ma xam damay xaar ba procès bi jàll ma doog koo wax te tey nag procès bi jàll na waaye procès Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr sëriñ bi faaw mu wax ci ndax lim ñu waxoon ci Mame Mbaye Niang bi dañ cee teg suñuy bët li jëm ci Adji Sarr bi nee na moo raw waaye nag duñ fàtte mukk xeexu ngor bi nga xamante ni ay bakkan rot nañ ci ñu ñaanal ña fa génn àdduna sëñ bi dina ci wax waaye dina wax ci Mame Mbaye Niang ndax waxoon na tamit entourage Ousmane Sonko ñi nga xam ne ay politiciens la ñu mag wër ko Khalifa Sall Khalifa Sall ak ñii di Guy Marius Sagna ak ñeneen sëriñ bi waxoon na ci waaye ki ñu yitteel tey mooy Barthélémy Dias mi nga xamante ne ay tànku wor jug na jëm ci kawam ak Ousmane Sonko dañuy bañ a guddal bàyyi sëriñ Abo Diop mi nga xamante ni moom mooy suñu gañuk tey bi mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan sëriñ bi bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin sayidina wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin maa ngi nuyu mboolem jullit nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh noonu sax moo ëpp ci samay nuyoo waaye tey jii Mouhamadul Amin sama xol da koo taxut a neex moo tax daanaka bu ma sañoon rek nuyoo ci wasalaamu ala man ittabaal huda xam nga bu ma daan nuyoo ci nuyoo wolof damay wax ni yàlla na jàmm ak yërmande yàlla ak barkeem yàlla na nekk ci mboolem jullit waaye nag tey jii damay wax rek li alxuraan di wax ci suuratu Taaha di wax ni wasalaamu ala man ittabaal huda maanaam jàmm yàlla na nekk ci ñi nga xam ne ñoo topp ak njub ndax fii ñu toll fii Sénégal daanaka ne lenn fi nekk benn nga ànd ak dëgg waxta yàlla tax wala nga gis dëgg ba noppi maanaam lànk ni doo ca wax noppi ànd ak safaan ba te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na asaakitu anil haqq seytaanul axras ki gis dëgg ba noppi ca yaag seytaane si lu yéen a yem Mouhamadul Amin tey jii bëgg naa ñu waxtaan lu baree bari waaye balaa ñuy dugg ci waxtaan woowu gannaaw ba ma leen ndokkeele ci seen teewaay fii ci man ndax dama yàgg di wax ni sama jataayoo ak yéen lenn rek moom moo di sabab bi te moo di li ma yàlla sédd ci xam-xam ma fas ci yéene dimbali képp koo xam ne tane naa la ca ndax ku nekk la yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama te doomu aadama yi ñi ëpp ci ñoom dañuy sonn lool fu nekk la ñuy dem di fa sàkku ji ñaan te fu ci baree bari fu ñu fa demee lan fa doon yaakaar dañ ko fa fekk te ndegam yàlla may na ma xam-xam yoo xam ne ni mën naa cee dimbali doomu aadama bi ba addunaam bépp baax liy warteef te responsabilité ci man moom moo dama dimbali leen ci te xam ne bu ma ko defut responsabilité la boo xam ne bu ëllëgee yàlla dina ma ko laaj summa la tusaluna yawma isin hanin nahim moo tax maa ngi sant bu baax ci jataay yoote ak yéen waaye nag dinaa massaw mboolem sénégalais yi nga xamante ne si ñoom ay gor lañu seeni ay wayjur ay gor lañu seen ay maam ay gor lañu yoo xam ne yàgg nañu xeex fii ci Sénégal injustice yàgg nañu xeex ay droit fii ci Sénégal ba Sénégal bokk ci pays yi nga xam ne dañ daan bàkkoo maanaam pays de droit yooyu ñu daan bàkkoo tey jii ku ne xam na ni maanaam loolu yépp ak sunu ay institution yépp nax saay lépp nag mi ngi nax saay ci nguurug Macky Sall ak gouvernement du ma bëgg sax di wax président waaye dama bëgg rek ñu xóotal ci biir waxtaan wi bari na loolu lu ma bëgg a waxtaane ak yow waaye nañu njëkkee ci wàll wi ma yàlla may te ma yàgg cee dimbali doomu aadama yi ma ci tane te mooy xam-xam bi yàlla def ci man bu noppee ñu daal di jàll ci wàll woowu. sëñ bi su ma njëkkee woon ci actualité yaakaar naa émission bi du jàll ndax révélation yi yéeme na li nga war a wax bari na waaye tamit xol bi neexul moo tax fi may njëkkee ci waxtaan bi ci li nga xamante suñu borom may na la ko dama gis nga teg ay sondeel sama sob ma laaj la nga ni sondeel yi kumpa la ci man
bëgg naa nga wax. sondeel yi maanaam sondeel yi ngay wax nii. waaw dinaa ci ñëw léegi. waaye dama bëgg balaa ma ci ñëw comme loolu nga waxoon ci njëlbeen xam nga yàlla dafa def man ba ma génnee ci weeru gàmmu maanaam fukki guddi yi njëkk ci weeru gàmmu. fukki guddi yooyu yàlla dafa def at yu bari ba tey dama koy faral di wéet ak sama borom. ba ma ci génnee laa taxaw Sénégal gi yëpp di jàkkaarloo ak man ma ni mboolem ku ànd ak Ousmane Sonko wala nga yaakaar ne réew mi mën naa baaxa ci moom saye boo nga def loo man ngir protéger ko parce que Macky Sall ak gouvernement am seen yitte jëpp moom mooy fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection yi. loolu defe naa ni benn fan ci sunu ginnaaw loolu leer na ñëpp parce que Macky Sall mi ngi commencé dox ay jéego ngir Ousmane Sonko bañ a bokk ci élection yi. kon man fii Sénégal amatul lu ma fi prouvé yàgg na ma wax nit ñi di ci teg seen bët. ah réew mi nag fii ñu toll. Macky Sall balaa may yegsi ci moom dama ko bëgg a xamal ni bu yaakaaree ne réewum Sénégal mii maanaam mii ko yàlla jiital bu yaakaaree ne maanaam yàlla dafa ko koo jox ngir ak xam-xam wala ak juddu moo ngi nax boppam. parce que bu dee xam-xam ñu ko ëpp fuufang fi bu dee ak juddoo maanaam réew mi damay faral. Macky Sall bu yaakaaree ne réew mi borom bi subhaanahu wa taala daf koo jox maanaam ngir ak juddu wala ab xam-xam moo ngi nax boppam parce que bu fekkonte noonu ni xam-xam la ñu ko ëpp fuuf ñoo ngi ci réew mi. bu dee ak juddu la maanaam réew mi bu doon réewum royaume. Macky Sall ci askan wa gën a suufe lay bokk. waaye yàlla la soob xulillahumma maalikal mulki tuuti xulillahumma maalikal mulki tuuti mulka man tasaa wa tansihu mulka mimman tasaa yàlla la soob mu jox ko nguur gi. kon nag kon maanaam bu mu yaakaar ne mukk ak xam-xam wala ak juddu moo tax yàlla jox ko ko. kon nag kon daraja jii ko yàlla jox na ci bàyyiwaat xel digganteem ak borom subhanahu wa taala ci askan wi ko yàlla jiital. damay faral di wax lu baree bare dama koy faral di wax ni ko Macky Sall ëllëg du añ du reer waaye mat naa sedd de. wallaahi te gis nga ndombal tànk lii ko yàlla jox borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquranu karim suratul xaq wax ni boo ëllëgee da nga gis koo xam ne day yuuxu naan maa agna hanni maaliya halaka hanni sultaaniya maanaam ndombal tànk li ma yàlla joxoon ci adduna moo ma alak nga gis koo xamante ne si ni danaan alal ji ma yàlla joxoon ci adduna moo ma alak donte li mu yor ci alal lu ci bare bare sunu alal la ñun. waaye li ma koy yéene foofu ëllëg yowmal xiyaam moom laa yéene sama bopp balaa ñuy yegg foofa nag ba borom bi naan xuduuhu fa qulluuhu summal jahima salluuhu jël leen ko jàpp leen ko ngeen sànni sawara ah balaa muy yegg foofu moom Macky Sall na bàyyiwaat xel bu baax a baax ci diggante ma borom subhaanahu wa taala ci askan wi. gis nga Mamadou Amine tey sama xol neexut waaye réew mi maanaam na ñëpp jug maanaam ku nekk li may faral di wax li yàlla di wax ci alxuraan nekk di wax ni kullun qad alima salaatuhu wa tasbiha maanaam ci méthode bi ma koy utiliser man mooy ku nekk façon bi nga mën a xeexe say boobu nga tàmbali ca parce que dama jàpp ni moom mii taxawoon ak ñun wax ñu waxi gor waxuma sax ci ay constitution yooyu maanaam may na ko koog yooyu déedéet dafa taxaw lu dul benn yoon di ñaar yoon jàkkaarloo ak ñun Sénégalais yëpp wax ñu waxi gor ba ci kilifa yi nga xamante ne amul jotu sax seetaan télé dafa jug sol aw dàllam dem ci ñoom ni leen man mënumaa def lu weesu ñaari mandat tey jii bu demee tey jii ba xelam di nekk ci leneen kon kii ñun joxuñu cër man nag li may tàmbale sama xeex maa ngi ci man te moo di turu yàlla bu yaakaaree ni réew mi fii ay pexe ak ay xërëm yim yaakaar man na ko fee téye billaahi moo ngi nax boppam turu yàlla wi ma yàlla may man maa ngi ciy commencé sama xeex boo gisee sondel bii nga may laaj sondel bii bu ma la waxoon li muy jar ci ay maanaam ci xaalisu CFA da nga naan ma loolu mënul nekk bu ma ko boolee cuuraay bi ñu wax sumunul baaxi ma wér di turu yàlla wi ñu wax tam taktu jeesu muhammadalun billaahi wal quraanil hasim waxuma yàq doomu aadama waaye day yàq doomu aadama ba jàll ci njabootam lu ma ko jaral nag bëriwut maa ngi waaj a tàmbali sama xeex de billaahi maa ngi waaj a tàmbali sama xeex xam nga dafa am lu metti maanaam naka tey jii nga dëkkee di teg injustice ci koo xamante ne si ne ay doomu aadama cuuraay bi ak yii mën nga cee yàq Macky Sall déggoo li ma la wax billaahi wal quraanil hasim laa wax maanaam li gën a néew maanaam du yem ci yàq doomu aadama de waaye day royaat ba ci ak njabootam mboolem ñi xam ismullah xam nañ sondeel bi du ma ko wax mooy ban sondeel bu ma la doon wax li muy jar ci xaalisu CFA yow doo ko sax gëm tam takta jay sun Muhammad daaloon ànd ak cuuraay bi ñu wax sumunul baax cuuraay boobu rek maanaam garam bi dem na ba ay millions billaahi wal quraanil hasim maa ngi waaj a sës nag nitu yàlla gi ma ko joxoon maanaam bëriwul woon lu ma jaral toog ci siyaada waaye maa ngi waaj a sës nag su ko defee sama xol mi nga xaw a tàng te ngaa jàll rek ci wàllu xam-xam bi ma yàlla may ñu jàll ci waneen waaye xam-xam bi sëñ bi faaw ñu njëkkee ci taal nit ndax yomb na la loolu nga jël nit def ko millionnaire def ko milliardaire sëñ bi gis nga xam-xam dafa yéeme
man rek maay sëriñ bi nga xam ne damay yëkkati sama loxo laa wax gis nga nit lu ko mën a tëj moo xam cat la wala rab ak lu mu mën a doon na ko yàlla defal tawfeex mu jot ma téléphone ku jafee jot laa nag ndax man li yàlla def ci man mooy xam-xam yi ma yor dama tërbiyewu ay nitu yàlla ba seen xol sedd ci man ñu jox ma ko Mouhamadul Amine waaw xam nga damay faral di wax ni man seet mooy sama lépp maanaam nit ki maanaam ci teng loxo laay seeta fu mu mën a nekk ci àdduna bu ñëwee ne ma sëñ Abo seetaan ba noppi damay faral di wax itam ni sama seet mayu ma ko kenn ku ma fay du ma la ko defal bu ma la ko defalee nag da ngay yaakaar ni moom da nga maa wax sax sa bopp waaye maanaam fii ci si réew mi ñu nekk ku yàlla bind daq ma fay seet du ma ne nag maa fi dàq seet waaye gis nga li tax ma naan ku ma fay du ma la ko defal man diglu ma bu baax dama jàng alxuraanul karim ba wattu ko laa wax wattu gu wóor beqi ko te xooluma ko bind ñaari kaamil alxuraanul karim yaa ngi dégg yaakaar ni man noppi naa ci njàng ndekete tàmbaleegu ma fukki at ak benn tër bi yëwu naa ko nitu yàlla di sàkku xam-xam àgg naa sax bay layal ay nitu yàlla seenu ëtt ngir njox ma xam-xam yooyu tey jii dama koo am ndëmuwuma ci waaye billaahi wal quraanil xasim doomu aadama lu mu mën a tëjoo ak nu mu mën a tëjoo maanaam bu ma la ci taxawoo da nga xam ne yàlla maye na maanaam ku ay aajoom nërta faju daal wóor na ma ni man du jëfandikoo samay ñaan parce que li wérte wóor mooy ñaanu ay nitu yàlla yi ñaanu yàlla gërëm laa amee li yàlla di wax ci alquran di wax ni yamhullaahu maa yasaa'u wa yusabbit maanaam léeg-léeg ma bind ay tartar ak i gàllankoor ci doomu aadama bu jëfandikoo ñaan wala mu def sarax rek ma teg yooyu yëpp teg fa yeneen man xam-xam bi ma yor dafa soob yàlla borom bi subhaanahu wa taala muy ma taxawu nit ci xalwatu muy ma taxawu nit ci ismullahi ansam xam nga xalwatul akbar ci laay taxawoo nit bu dee ci wàllu ismullahi ansam yàlla def ni walillahi lasmaul husna fadduhu biha am naa tur ya gën a kawe woo leen ma ci nga xam ne tur yëpp tur yàlla la waaye am na tur yàlla yoo xam ne boo ci ñaanee yàlla du la ko delloo mukk tur yàlla yooyu nag benn ay nit la ko yàlla jagleel man nag yàlla jagleel ma yàlla tellement yee ci ma xàmmee bu baax dem ci ñenn ñooñu tër bi yëwu leen ban yëkkati tur yàlla yooyu jox ma moo tax yàlla dénk na ma ci tur yàlla yoo xam ni doomu aadama bu mën a nekk ci àdduna ak fu mu mën a nekk ci àdduna bu ma jotee na ne ma seetal ma ba ma ko seetalee dina xam ne yàlla maye na ci biir seet googu Mouhamadul Amine ci laay leerale doomu aadama bi ban yoon laay jaar ba defar ay mbiram xam nga nit ñi da nga gis nit ku maanaam nit naan la dem naa fu nekk sëriñ jox na ma lu nekk takk naa lu nekk sangu naa lu nekk te taxul ma gis benn njariñ damay faral di wax ni ñooñu noonu nga xam ni loolu dal na leen dem nañ fu nekk taxul ñu gis seen bopp benn soppi ko dama leen di faral di wax ni laa taqnatu min rahmatillah bu ñu naa ko mukk ci yërmande yàlla na leen yàlla defal tawfeex ñu jot ma bu ñu ma jotee na ne ma sëriñ Abo dama bëgg rek nga seetal ma fépp foo mës a jaar ci adduna man sëriñ Abo dinaa la ko leeral di nga xam ne yàlla maye na léegi nag dinaa lay leeral ban yoon la ñuy jaar ngir defar sa mbir xam nga nit ñi yëpp yàlla daf leen a bind ñeenti tabixa yoo xam ne benn bokk ci sa morom ñii seen tabixa dafay suuf ñii seen tabixa di ngelaw ñii seen tabixa di sawara ñii seen tabixa di ndox xam nga ni ñeenti ñooñu kenn bokk ci sa morom yoon wu ni jaar te ci misaal nit ki tabixam bu doonoon sawara mu ñëw ci yow di sàkku ci yow ñaan nga yëkkati ñaanu takk jox ko wala ñaanu sangu ñaan nga lum baax bu ko jëfandikoo da koy gën a tëj parce que tabixam moo tax ñooñu ismullahi sam wala xalwatu moo gën ci ñoom ci ñenn tabixa yooyu am na ci tabixa boo xam ne nit ki buy xam saraxam rek ay mbiram di baax nit ki te yii nit ki bu amee tabixa ngelaw wala mu amee sax tabixa suuf gis nga ñooñu bu ñu xam seen sarax rek seen mbir di baax lépp am na ci ñoo xam ne ismullahi ansam mooy defar seen mbir loolu moo waral da nga gis koo xam ne day sonne nu nekk day dem sax ba àgg ci yaakaar ni moom ku yàlla may amut waaye yàlla da mayu ma lépp waaye maa ngi faral di wax ne xam-xam yi ma yàlla sédd képp ku ci sa cër nekk boo ñëwee di nga xam ne yàlla maye na te am na lu yàlla sédd lool nañu jàll sëñ bi dama dëpp question yi ndax fi ma waroon a njëkkee mooy kaaraange am nga nag loo daan faral di wax ku yàlla narul muccal dëgg du jot ci sa kaaraange te ñun nag bëgg nañ sénégalais yëpp mucc moo tax sëriñ sénégalais yi dañ naan leen nañ ñëw ci sëriñ Abo buñ bëggee kaaraange waaw xam nga man dama weesu kaaraange nit ki bu ñëwee ci man déggoo man la ne ma seetaan ma ba noppi lépp lu ko gàllankoor dinaa ko leeral sama seet ma yëwu ma ko nag loolu wax naa ci léegi dan may fay ba nopp ma door a seet waaw loolu moom lu wér la seet nag lu am solo la moom yàgg naa ko wax sax samay jataay ci laay jaare nit ki ba dindi xam nga ndab balaa nga caa def da nga koy raxas ba mu set waaw léeg-léeg ndeysaan nga dem sax ci sëriñ mu yëkkati xam-xam bu am solo ñaan ko am solo jox la nga sangoo ko du la jariñ dara fekk sax yàlla mën naa def sangu mën naa doon sa mbir waaye daa waroon a dindi gàllankoor yi nekk ci yow ba noppi
man moo tax nit ki bu ñëwee damay njëkk a dindi gàllankoor yi ko gàllankooroon muy cat muy rab muy def-def te yooyu yëpp lu am solo la. da nga ñëw ci rab dama ci am lu ma métti loolu fii Sénégal ñu baree bari ñoo xam dañuy woote woo dañ koy faj te yàlla xam na ne fajuñ ko dañuy njabar rek njabar gu leer naññ lañ nekk da nga ci ñëw. waaye gis nga ci wàllu kaaraange man du ma yem ci rek ci kaaraange maanaam fukk guddeeg benn laa la may. samay ñaan boo ci noppee fukk guddeeg benn soo gisul jëhërën maanaam li nga war a am ci àdduna ci wàllu gént wala laneen wala sa mbiru bopp billaahi nga ñëwaat ni ma sëriñ Abo nangam laa la joxoon ma yëkkati waat la ni la am. yàlla daf maa may ba ci xeetu jaaro sama jaaro dafa yéeme maanaam boo ko daqee maa ngi seeral yàlla mi ma gën a jige sama buumu xol ñetti fan laa la may boo géntul jàkkaarloo jëhërën li nga war a am ñetti guddi ñëwaatal nga ni ma am sëriñ Abo sa jaaroo ngi nii ndomba leeral naa ci lu bari. ndomba moom sama émission jàll ak yow leeral naa ci lu bare bu dee ci wàllu càngat man bëgguma sax di wax ndax bokkuma ci sëriñ si nga xam ne dañuy faral di wax wala léegi maanaam boo gisee sax ma génne lu mel ni sondeel bu yéeme bi maanaam dama ko génne ngir maanaam Macky Sall ak ñi ànd ak moom di ko gëmloo ni ko maanaam mën ngaa toogaat 3e mandat dama cee mën a yàq doomu aadama ci lu gaaw a gaaw aku njabootam. te nag nit bu fekkente da ngaa pare ngir sacrifier aw askan wu lëmm wu Sénégal kon man sañ naa la yàq boobaa dagan na ci man. parce que alxuraan lu mu santaane alxuraanu karim def ni wa in taifataani minal muminina qatatalu fa aslihu baynahuma fa in baqat ihdihuma ala al uxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah du loolu la yàlla wax ci suratul Hujurat yàlla dani ñaari kuréel bu ndee songoo di ngeen di ñëw atte ci maando bu fekkante ne atte ngeen benn kuréel bi lànk te bàyyi nee na yéen ñëpp na ngeen maasee songoondoo kuréel bi lànk te nag ku ne xam na ni wax dëgg yàlla président Macky Sall bëgguma sax di wax président parce que mëtatu ko. Macky Sall mën naa ne injustice bi mu dëkkee teg sénégalais yëpp rawatina Ousmane Sonko ku ne xam na ni kon ñun ñëpp dañoo war a maase songoondoo maanaam jëm ci Macky Sall léegi nag xeex boobu tey jii ak turu yàlla yu ma yàlla dénk moo waral ma génn lii waaye baaxuma sax di defi émission naan ci wàllu wi di génnee ndombaak yooyu du sama mbir. man lii sama mbir mooy nit ki jafe-jafe yu mu mën a dund ci yaakaar yu tasak lu mu mën a doon maanaam na ñëw rek ni ma sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma. billaahi wal quraanil hasim gis nga samp nit ba mu doon ndeyjooru famem di dimbali ay mbokkam maanaam gis ma ko ma ci daw laa tool nan jaale ci waneen wàll. waaye am na loo wax léegi sëñ Abo mooy. ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci ay caaxaan nan dañuy faj rab ak dañuy faj leneen te yàgg nga wax sa émission ne nañu bàyyi njabar ndax njabar baaxul ci réew. waaw xam nga ba ci tey ji li may faral di wax seet sax li muy am solo damay faral di wax ni nit ñi nañu teey ci nin koy defloo bañ a dem ci ñi nga xamante ne si ni dañuy njabar maanaam ñi nga xam ne ñiy seete ci béjjën ak xaaw ak pettaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla rëbb na ñooñu ànd ak ñay dem ci ñooñu te yonent bi nee na nga dem ci ñoom ñu wax la nga gëm ko rek da nga toog ñeent fukki guddi yoo xam ne loo ñaan yàlla du ko nangu kon seet li muy amam solo nga xool borom xam-xam bu yàlla gërëm moo tax ñuy wax man nag li may seet ak turu yàlla la xam nga tey nga loxo rek nga xam li mën a nekk ci doomu aadama bi yëpp nit ku nekk moo gën a xam boppam waaye nit bu ñëwee ni ma seetal ma li ma koy wax day yéemu sax ci yàlla borom subhanahu wa taala day yéemu sax su ko defee ci wàllu rab boobu ngay wax mooy li ma ciy wax rek njabar ñu baree bari ñu naan dañ koy faj dañuy njabar te dañuy wax loolu fajul rab turu yàlla wu leer naññ moo koy faj te yàlla dama koo dénk ma ne ndamuma de maanaam weddiwuma itam xéewali yàlla def ci man ba tax yàlla naan afa bi nihmatillahi yajhadun ndax di ngeen weddi xéewal yi ma def ci yéen man kay fi ma nekk mooy wa amma bi nihmati rabbika fa haddis xéewal yi ma yàlla def dama koy net li ngir sant yàlla ma ni maanaam rab maa ko dàq faj fii Sénégal barke alquranul karim diglu ma bu baax benn day dab nit ki wala nit ki dond ko su ko nit ki dondoo mooy lu mel ni néegu booy juróomu jigéen amee rab maanaam mu dond ko foofu boobu mënuma koo faj na leer boobu mënuma koo faj ki nga dond ci way juróomu jigéen mënuma ko faj bu dee ci way juróomu góor benn bis bu dee da koo dab lu mel ni rab bi dafa soppali ko ngelaw dugg ko maanaam dama koy tàqaleeg moom ci nu mu gën a gaaw ak fu mu mën a nekk ci àdduna dama koy digal li ma koy digal rek li ma koy digal léegi mu tàggoog moom loolu man maa la ko wax loolu man maa la ko wax bu ko defee rab nag lu doy waar la fi ne nii baraan na ndeysaan ñoo xam ne dañuy nekk ak ñu bëgg seen soxna sax ndeysaan te wallaay jàmm du dox seen diggante te dañuy bëggante lool baraan na ñuy yàqule ci wàllu alal am na ñoo xamante ne si tey jii
dañuy tàmbali procès ba normal wala nit war leen a jox ba nga xam ne jox rek a ci des wala nit am yéen a dimbali leen waaye dana jékki-jékki rek loola yàqu rab day faral di def loolu lu bari bu dee ci góor a da ngay gis sax rab day ñëw ba ci awraam di ko delloo am na ci góor ñoo xam ne seen awra day delluwaay goo xam ne da leen yéem sax nam jote woon day dellu ba gàtt goo xam ne da leen yéem ak tey jii bu ñu doon ànd ak seen soxna bu ñu demee ba ca digg ba rek day mel ni sagar loolu man mii maa ci gaaw man am ma ku ma ci naw loolu man maa ko wax bu dee jigéen a ba rab xam nga rab moom daanaka mooy jigéen rab daanaka mooy parce que jigéen la gën a sonal lim koy def ci ñàkk am doom looloo gën a néew yi mu koy yàqal bari na ñi may seetaan xam nañ loolu man daal ci gàttal ci tënk fu waaye mën a nekk ci adduna neexumaa jon nag te ku am ci man yaakaar itam maa ngi lay ñaan nga may ma jàmm nga teey loolu yàgg naa ko wax yow xam nga ma ci ndax ñi may dikkal dafa bari te wax dëgg yàlla am ci nit yaakaar nga yaakaar ne yow dong yaa am ci moom yaakaar loolu gàttu xel la waxtu wu nekk nga koy kare te lu waaye néew am xel war a xam ne yow dong amoo ci man yaakaar Mouhamadul Amine bari na ñu ma dimbali de wallaay bari na ñu ma dimbali bari na ñu ma taxaw lool ci wàllu tax ma yéene Sénégalais yëpp nga dimbali leen man damay faral di wax ne gis nga bu doon amu àdduna bàyyi ma mukk ci lii parce que man li may dunde dëgg-dëgg sax du wàllu wi déedéet parce que lii dama jàpp ni xam-xam la bu yàlla def ci man muy responsabilité boo xam ne dama cee war a dimbali doomu aadama bu ma ko defut bu ëllëgee yow mal xiyaam dinaa ko layoog yàlla loolu moo tax ma ciy dimbali ku ma ci tane waaye dimbali gi nag dinaa leeral nit ki yi nga xam ne mënu cee ñàkk loolu moom mooy li wér te wóor dinaa leeral nit ki yi ci mënta ñàkk parce que dafa am xàq yoo xam ne bu wàccut baanaka njariñ du bari moo tax nañu jàll bu ma lay wax daal day gën nañu jàll macha allah njariñ nag laa bëgg mu jóge ci moom dem ci Sénégalais yëpp moom moo tax du ma faral di fi gëj di waxtaan ak moom képp koo xamante ni soxla na sëñ Abo ni mu ko faral di waxee ku jafee jot la waaye na nga ko bàyyil message. dinaa la ñaan benn affaire ndeysaan man dafa bari ñu may sonal lool ci diggante nit ak njabootam maanaam nopp ci sa diggante yow ak sa njaboot ba foo leen jaarale foo leen jëmalee maanaam ñu jaaf duñ ko sañ a bañ wala nit ki ak diggante ak soxnaam te ndeysaan ñi nekk bitim réew loolu da leen di faral di sonal lool maanaam ñu bari seen xel du daal seen soxna kuy dund loolu na la yàlla defal tawfeex nga jon ma man maa ko wax am na nag lu gën a yéeme fan wi maa ngi ko doon waxtaanee yow am na lu may liggéey ci deru kaña xam nga kaña ni ko yàlla binde maanaam buy dox bëccëg du gis maanaam tey ji yàlla damaa may ci deru kaña ma man cee liggéey loo xam ne nit ki bu doon jaay sax lu ñu tere barke alxuraanul karim bu jaaroon ci suufu tànk takk der du ko gis loolu man maa koy liggéey nan ma jot yombul nag dama koy jaay loolu amul ma koy seet ak yooyu yëpp mook jaaro nit ki day bëgg rek ne ma sëñ bi lii laa bëgg comme man mi bëgg oto tayoo ma permis déggoo ma la wax day am yoo xam ne moom dafay tege ba nopp da nga naa ma sëriñ Abo nangam laa bëgg ndomba goog nga xam ne damay jaay lu ñu tere wala ak lu mu mën a doon xam nga dama ko misaal ci lu ñu tere rek xam nga toujours ngay gis suñu mbokk mudu yi yor marchandise yu lew maanaam di ko jaay ci farata si yàlla sunnas Muhammad te da ngay gis ni maanaam takk der duñu leen may jàmm dama ko misaal ci lu ñu tere ndomba gi ma yor laa wax ni la di ko liggéey ci deru kaña billaahi nit ki bu doon jaay sax lu ñuy aaye bu sooba yàlla bu rombee ci suufu tànk takk der du ko gis daa wax loolu nag wërta jaaxal ko maanaam ku yàlla may parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar maanaam yéefari ñëw nañ ba tiim leen te mënuñ leen a gis loolu kii maanu yàlla na xam-xam boobu ba tey moo fi nekk waaw moo tax daal Lamine fu waay nekk rek nee na ma sëñ Abo damaa bëgg nga ñaanal ma jeex na tàkk moo tax sëñ Abo faaw ñu dem ci procès le 16 bi Adji Sarr am na loo ko waxoon faaw nga dellu si ci wallaay Mouhamadul Amine wax naa ba tàyyi wax naa waxati naa gis nga loolu procès politique rek la daanaka duma ci sawar Ousmane Sonko Adji Sarr wallaay muy Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak Mbaye Niang mii xam nga wax naa ko sama jataay bi mujj buñ génnee ci comme xam nga tey ji da lay wóor ni procès bii jàll muy le 8 bii jàll maanaam boo nee ci diggante Mbaye Niang layam du ma ni maam parce que du sama maam Mbaye Niang boo nee diggante Mbaye Niang ak ku mel ni Ousmane Sonko maanaam da lay wóor ni yëmul seen diggante rek da lay wóor ni maanaam Macky Sall moo laqatu ci ginnaaw Mbaye Niang da lay wóor ni fan nga mus a gise ci àdduna procès de diffamation maanaam ñu ciy laaj 200 millions nit te loo xam ne wóor na ne yow mi da ngaa sàcc mu leer ñëpp xam ne yow mi da ngaa sàcc waaye ñëpp naan la da ngaa sàcc waxoo dara kii jug nii la da ngaa sàcc rek nga ne ko ay kii dane ma kii dane damaa sàcc waaye sàccewu ma ni mu wax nii laa sàcc nga ne ni mu wax ni sàcce noonu laa sàccewu ma ca dama cay fay loolu ku ko mës a gis adduna maanaam fii ñu toll dafa am loo xam ne ñun sénégalais yi ci jëmmam ñoo war a jug xeexal ko suñu bopp yow da lay wóor ni man xeexuma ngir sama jëmm
parce que bu dee mën a yàlla dénk na ma ay xam-xam yoo xamante ne man sama xam nga fan laa sonn ci àdduna ba may jàng waaye bi ma xësee jàng ba nopp yàlla dénk na may tur yàlla yoo xam ne billaahi sama lal bee bu ma neexoon du ma ko wàcc bis bu set te yàlla di ma teral waaye nag damay xeex ngir avenir sama askan wi ñëw suñuy sëtaat moo waral ma génn lu yéeme lii ba tax na procès boobu nga may laaj tàyyi naa cee waxati naa ci lépp fexeel Ousmane Sonko waaye gis nga Ousmane li mu mel yàllaa ko def koo xamante ne si boo xada doon turam tur yàlla wi mu jàkkaar loolu mooy yàlla asaahiru maanaam boo xooloon rawxaanam ngelaw la lay jox sëñ bi kooku yàllaa ko samp yàllaa ko def li mu doon warkat yi nga gis ku mel ni Barthélémy Dias ak ñeneen yi mel ni moom parce que Barthélémy da ci siiw de am na ñeneen ñu mel ni moom da lay wóor ni ñoom bu ñu yaakaaree ne dañoo war Ousmane Sonko maanaam wóoruñ ko de Ousmane li mu mel yàllaa ko def seen bopp la ñu nax ñu bàyyi Ousmane Sonko tëxul maanaam buñ ko bàyyee sax ci la ñuy gën a xamee ne Ousmane yàlla koo samp wallaahi maanaam ñoom seenu ànd ak Ousmane Sonko maanaam seen mbir moo ciy baax da lay wóor ni Barthélémy Dias maanaam maire de Dakar bi mu am da lay wóor ni 99% ci ñu ko wooteel maanaam c'est grâce Ousmane Sonko moo tax ñu wooteel ko loolu kenn si kuu ko kon da lay wóor ni bu yaakaaree ni maanaam Ousmane lay war wóoru ko de boppam lay war te ñun man mbégte laa ci gën a am xam nga loolu bettu ma parce que man ay weer ci ginnaaw man maa fi génn itam ni wax naa ko sax Ousmane ci jëmmam wax naa ko nee naa ko wattandikul ñi ngay àndal xoolal bu baax fi ngi teg sa tànk parce que lii laa xamoon kon man bettu ma waaye dama cee gën a santaat yàlla bi mu amee ngir maanaam war ñëpp xam na ni warkat la moo gënoon mu dem ba ëllëg xam nga ñun danoo bëgg a tabaxaat geneen Sénégal loolu la ni ñaan yàlla maanaam tabaxaat beneen Sénégal boo xamante ne si ne suñu ay sëtaat bu ñëwee dañuy bëgg ci ñun léegi nag tey jii bu demee ba ku mel ni Barta nii mu waree fii mu waree moo gënoon mu dem a dem ba occupé ay fonction yu mag di door di war ga di feeñ xam nga foofu day waar moo tax sant nañ ci yàlla alhamdulilahi rabbil alamin Ousmane daal yàlla mi ko def nii mu mel yàlla ñaanu may Macky Sall mu noppal ko de yàlla moom laay ñaan mu jàmmal ko te xaaral ko boppam te sàmmal ko boppam waaye wallahi wal quraanil hasim inna allaha mahana yàlla ànd naa ak ñun Macky Sall bu yaakaaree ne mën naa tee Ousmane Sonko bokk ci élection yi wallahi moo ngi nax boppam foofu laa yem sëñ bi faaw ñu tàggatoo ndax yitte yi daf na dab li may tàggatoo waxtu wu nekk rek maa ngi dénk ñëpp ñu nekk ci wàllu wii ñaan yàlla mooy nañu ragal yàlla dafa bari ñu may dikkale fu nekk naan sëñ bi di jëflante naa ku ne sëñ diw nu ne waaye dama leen faral di wax ni leen ñoom bu ñu yaakaaree dañ leen nax naxul leen seen bopp rek la ñu nax ndax ku nekk dana wéet ak sa borom ba yaakaar ni yow rek la bindoon maa ngi dénk itam ñëpp ñu nekk ci wàllu wii lépp lu ñuy wax doomu aadama yi rikk na doon lu ñu man ndax borom bi nee na yéen ñi gëm yàlla li ma taquluuna maa laa taf'aluun lan moo tax ngeen wax loo xam ne du ngeen ko def wala sax mënoo leen ko kon lépp lu ñu wax doomu aadama yi nan ko man te doomu aadama yi ñuy sëqal itam nan bàyyi xel seen diggante seen borom ci ñoom ba bu ñu lekk seen dërëm ci neen lépp lu ñu dërëm bu ñu leen jox ngir ñaan yàlla rikk nañ leen ci taxawal te bàyyi xel seen diggante seen borom di leen sant la ma tàmbale woon laay tëjati wasalaamu ala man ittaba'a al-huda jàmm yàlla na nekk ci mboolem ñiy dox ci njub loolu ñaan googu daw ma ko tëjee wasalaamaaleykum wa rahmatullah laa daan tëjee waaye nag wasalaamu ala man ittaba'a al-huda laay tëjee mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñu indil loolu leen ko muy borom xam-xam di ku yàlla may réew mi heure bu yëngatoo rek dañuy faral di indi ay vidéo yi nga xamante ni waxoon na situation réew mi ni muy demee waaye ànd ak ñu seet si ko ngir mu jox ñu solution ndax nag wax dëgg yàlla borom kurus la borom asraar la jamono ji toll na foo xamante ni réew mi kenn dootu ko présenté mu nekkoon Serigne Abo Diop surtout Serigne Massamba Diop Sam menn mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal ñi ngi leen di jaajëfal di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission jërë ngeen jëf